Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo siyaar leen Juan Branco moom mooy def bës ci Sénégal jamono yi Juan Branco daal dafay def effet Sénégal moom moomee di Juan Branco ginnaaw ba mu demee fële ca cour pénal international jéebaa na fa Macky Sall ak ngrom jëf yi ñuy def sénégalais yi loolee nag dafa mel ne tiital nañu bare bari ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall firnde bi mooy Moustapha Diakhaté moom nga xam ne rek fan yi doon na wax ne ñi ñu war a rey daañu leen rey ñi ñu war a tëj dinañ ñu leen tëj moom moomee toogaat na ci télé weddi la mu waxoon ba set ci mel ne du woon moom lan moo waral loolu Juan Branco ba tey kii di Cheikh Yérim Seck moom moomee tamit ñu déggoon ko muy wax ne Sénégalais yi dañ ci war a rey 90% ngir ñi mën a dee ñi mën a dund moom it Cheikh Yérim Seck la mu waxoon daal dina koy weddi ba mu set wi ci mel ne woon du moom kon daal Juan Branco jamono yi moom mooy def affaire ndax Sénégal daal fi mu toll nii ñëpp li ñu teg gët mooy gouvernement Macky Sall bi ak jëf yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy def ci Sénégal moom moomee di Macky Sall sax nekk tey jii di 21 juin 2023 bi daal dinay dem fële ci France waaye gis nañu ne Sénégalais ya fa nekk daal dañu doon génn di ko yuuxaloo yuuxoo yu méttee métti kon daal li suñu nguur gi jeex la waaye Juan Branco moom it day def effet jamono yi daal moom moo tere nelaw nguuru ga Macky Sall jaa ngeen jëf mbokk yi